شعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسين وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا أنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير حديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة عصنا الله لنا بحرمة مقدار سبع خالد وبالزبير أولي المقاصد لرجل بركوة لرجل الشيخ مقام رسول ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu yaakaar yaay ëllëg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Moustapha sama borom yàggal ko lool te wér di ko ñaanal bu baax Serigne Bassirou Mbacké Anta Ñaŋ ibnu Maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal Daaru Muxti di xalifa borom Daaru Muxti di ko ñaanal moom mu yàgg lool te wér ba li mu yéenee liggéeyal mooy juróom bi suñu borom may ko mu yeggale ko jàmm di ziyaara mbokk taalibe yëpp di ko tàmbalee ci Serigne Amsatu Mbacké mi nga xam ni doom la ci Serigne Bassirou Mbacké Anta Ñaŋ nga xam ni mooy kilifa jotaay bi di ko ziyaara bu baax ci turu Serigne Omar Mbacké ak sunu mbokki Mbacké yi nga xam ni ci suba ba léegi kenn bàyyiwul muy Serigne Amsatu di Serigne Khadim ñoom ñëpp ba léegi ñëw ngi ci sunu biir di leen ziyaara bu baax nag Serigne Amsatu di am mbégte di am kontaante ci teew dafa waroon a jël kàddu waaye dafa wax ni kàddu yi daf koy def muy benn ndax sama kàddu mooy kàddu yaakaar naa fu ma xam ku ne xam nga ko suñu diggante ni ko sama gars yi waxee gaaw la ak dibéer bis doxu fi kon Mbacké ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal ci dérangement bi ak teew bi te xam nañu ni saa su ne nii nga koy defee di ziyaara bu baax soxna Maguette Fall moom itam di sët ci Serigne Salihou Fall di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nekk ci gox bi fonk jaboot bi lool di ma ci taxaw guddi di ma ci taxaw bëccëg saa su ne jëwriñ di ma feddali taxawaayam waaye saa su ne it muy takk laxasaayam di ànd ak ñun liggéeyal Serigne Touba bi waaye xam na bu baax ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra la woon waaye Serigne Touba ak Cheikh Ibra lay doon ba faw it kon soxna si yow itam ñu ngi lay ziyaara bu baax di rafetlu taxawaay bi ci suba ba léegi ni ko Serigne Gagne waxee noppal woo toogoo lépp loo am ak képp koo am boole nga ma moom lépp loo am indi nga ko ci bis bi bëgg nag foofu la mën a yam waaye nag bàyyi naa la ak sa maam am nag fay di ziyaar bu baax waa daaira saadatu daaray ni ndax la ma daan wax rek ca Thiès loolu laay dellu di ko waxaat lii lépp saadatu daaray ni la ak lu mu mën a doon di ziyaar bu baax jëwriñ daam bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi moom itam sama diggante ak moom ñëpp xam nañu ko weesu nañu sax ay daayira ki sëriñ ak taalibe bi waaye sama xarit la te xarit yaakaar naa ku ne xam na luy xarit guro boo ko xaree ci digg bi loolu mooy xarit kon waa saadatu daaray ngeen sama ay xarit ngeen di leen ziar bu baax nag ci taxawaay bi moom itam kàddoom matale sëkk daanaka bi mu ñaanee rek mënoon nañoo bàyyi di ziar bu baax nag di ndokkeel jëwriñ Mortala Sock moom itam mention spéciale yaa naan noonu lañ koy waxee mention spéciale ak njàmbaar dëgg libaas bi fees libaas bi xumb li cant yi neex nit ñaa ngi gis mbooloo mi di gis mbégte mi waaye man maa ngi gis màggal Touba ga ñuy toog ca Touba ca sama néeg ba di waxtaane ni sow war nañ fa am daayira Serigne Touba Khadim Rasoul war nañ fa am daayira maam Thierno yaatal fa liggéey maam Thierno bi loolu laay gis man bi ma toogee ci baas bi gisuma tey démb laay gis mu nekkoon ti di kurti mu metti lool comme ni ko buur waxe
jaar ci coono yu ne ba yàlla dogal ko tey waaw kon ñi xam nañ ni santuma ko ngir bâche bi waaye fi mu jaar ba yegg si ci mën a taxawal bâche bi man loolu laa koy sant waaw fi mu jaar ba mën a taxawal bâche bi man loolu laa koy sant ndax loolu moo di njàmbaar dafa bokk ci sama jàmbaar yi ma borom daaru jagleele waaye moom buñ ko waxee dañuy wax mbooloo mi nga xam ne ñoo takku nekk ci ginnaawam ndax bu ñuy wax jëwriñ ñamu jiitee tax bu njàmbaaru jëwriñ feeñee rek jàmbaar yi ca ginnaawam ñoo ko waral ndax yaakaar naa lu mu bëgg a liggéey bu ñoom soxna Awa ak ñoom Bamba ak mbooloo mi ci ginnaawam yaa fuusoon buur kon tey dara du sotti kon lu mu jàmbaari ñi mu àndal ñoom itam seen taxawaay macha allah yéen waa Saadatu Daarayni sant naa leen gërëm naa leen di ziaraat bu baax Saadatu beneen daayira bi moom it joxaguñ ko tur waaye soxna Ndey Assoufal ak soxna Ndey Dieng bu cité enseignant seen daayira bi ñoom itam taxawaay bi ak pëseef bi ak bëgg gi daayira bi daanaka biñ koy taxawal ci confinement bi la taseel fële ca cité ya waaye ñu am ca cité ya taxawaay boo xamante ne nii ñoom itam ay jàmbaar dëgg lañu yàlla na leen sëriñ bi dooleel xam naa bu baax fi ñu jëm ak fi ñu bëgg a dem waaye mbooloo mu bari amul njariñ pas-pas bu am bu dëgg moo am njariñ kon soxna Ndeye yow itam sa taxawaay macha allah di gërëm Saadatu Daarayni bu Thiès gërëm Saadatu Daarayni bu Ndar gërëm Saadatu Daarayni bu Kaolack seeni élément gis naa leen fi léegi ba ci waa Touba yi ñoom ñëpp maa ngi leen fii gis ñoom maam Bamba Saadatu Daarayni ba gis naa seeni élément ku ñëwul ku ne rek am na ku la teewal ci bis bi te loolu rëy rëy la ci man ba fépp rek fu Saadatu Daarayni egg ci Sénégal gis naa mbooloo ma wala gis naa ñoo xam ne ñoo représenté mbooloo bi kon loolu bëgg nañ ci bu baax di ziar bu baax soxna Sukay ak soxna Maguette ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di sunu ay mbokki bopp boobu ba léegi maa ngi leen di gis seen taxawaay ñoom itam di leen ñaanal jàmm ak tawfeex baax di ziar Serigne Ngaye moom itam bàyyi itam lépp bàyyi léppam ñëw àndandoo man bis bi te taxawu ci bu ko neexoon sax day taxaw rek wax li mu xam wax li mu gis wax li mu dégg jaaraat nii woon ma ginnaaw te boobaa dañuy xam ni mi ngi ci plein droit ndax jàng na ko xam na ko maîtriser na ko te àdduna bi yëpp a ngi koy déglu waaye dafa ñëw tàkk ndigg li ànd ak man bis bi daanaka démb ba léegi mi ngi sama ginnaaw te noonu la koy defee Thiès tamit sañ ngañ yow itam ñu ngi lay ziara bu baax sama xarit nga sama lépp nga sa taxawaay macha allah alaaji Serigne Thiam moom itam ni mu ko waxee sunuy maam la woon ba léegi fa Daaru Moxti moom itam sama xarit la yaakaar naa keroog Pape Bouba bi ñu demee Daaru Moxti dafa bàyyi teew yëpp ànd ak ñun man ak moom ak sëñ Amsatu mi yaakaar naa fu ne taxaw nañ fa kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal buur yooyu maa ngi lay sant maa ngi lay ñaanal ma sàmb waat bàyyi ma kenn xam nga lim day indi njuumte lim day indi njuumte ak sax donte doo juum ndax bâche bi muy Baye Mbodj muy Bamba muy ñi jógee Thiès Abdallah Sène ñëpp mën na maa toog tudd tur par tur ci daayira bi ndax nekkuñu mbawoor moo xam ne dañoo xëy xëy rek ànd ak ñoom di falax falax yi déedéet ñi ëpp ci ñi ngeen di gis ñu toog maa ngi ñoom ñoo daan bokk benn néeg di naan café di jënd gerte caaf di yëy minuit ba 6 heures du matin ak gisoon bi mu xam sax voilà kon dama leen a xam te ñoom xam nañ ne xam naa leen waaye dañoo ànd ngir jëmmi Serigne Touba waaye dañoo ànd ngir jëmmi yàlla loola nag bu amee toog di laggarantee ginnaaw du ko mat ba ci ñoom soxna Binta Tall jógee ba Thiès moom itam ànd ak soxna yi doon seen jëwri waaw taxawaay bi rafet na ni ma ko waxee rek mën naa leen a lim tur pour tur te ñoom sax xam nañ bu baax ndax bu dara xewul képp ku ñëw ci daara ja maa ngi ñoom ñooy ay morom te Serigne Touba daf daan wax ni defar taxoo la laaj ki nga bëgg a làbbat ci faw nga jege ko ab sàmm bu dawee gétt dana réeral mbaa mu ruural sàmm du daw gétt gu xëy kon ñu nekk ci gox boo xam ne goxub Serigne Touba la sunuy jëwriñ sunuy kilifa jiituñu fi ku mel ni Cheikh Abdoul Karim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko am fi taxawaay bu am doole moom itam ak njabootam bu ba léegi ñi ngi nekk ci sama ginnaaw di ko ñaanal bu baax di leen ñaanal di leen wax ni nañu yeesalaat pas-pas yi nañu góorgóorluwaat bu baax nañu jàppaat nañu xam ni haza zamanu aqbahu zamani li kasratil asyaani fil buldaani Serigne Touba nee na jamono ji yées ci jamono yi moom la ñu nekk ngir bëri mooy yàlla ngir nit ñi umpale guñu umpale yàlla ngir nit ñi wan guñu wan ginnaaw yàlla tey jàmm ñëpp àdduna lañ jublu ak mbiri àdduna te àdduna day jeex tàkk laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi du jaa fa sa yandam
bu leen jaay seen àddina jëndee ko àllaaxira ku jaay leer jëndee ko def da ko rëcc ak koo mën a doon yeesalaat leen seen i pas-pas dégluwaat leen te dëggi-dëggi murid ga nga xam ne mooy al muridu saadiq ga Sëriñ Tuubaa bëggul loola muridu pas-pas la muridu ngëm-ngëm du murid wu nekk ci làmmiñ ñu di ko yuuxoo saa su ne Cheikh Abdoul Ahad daf daan wax nit ki bu fekkee sa murid li fekk tuddoo ko dee su ko xam ci yow matu ko murid saadiq murid saadiq saa yu ngay jàpp doomu aadama war naa xam ne kii murid dëgg isin murid laa yuriidu abada ghayra rahmaani haysu qasada murid du bëgg lu dul yàlla murid du sopp lu dul yàlla murid du jublu lu dul yàlla am murid mooy kii teewlu borom di dund borom ne jàkk borom jox ko jëmm ba di foto kii maa ngi suñu borom yi ci kaw suuf di ko jox xel di ko seeg ba mu sax mu jox ko xol daal di am mahabbatullah mi ak bëgg yàlla commencé di dund yàlla di teewu yàlla ba mujj xol moomu daal di jël li mu yor centre ko ruux jàmbaar ko boromam muy dox ci jamaal di dox ci jalaal di dox ci màggu suñu borom bi subhanahu wa taala ay baqaaw xanaaw daal di teew nit ki ne jàkk boromam man kaana lillahi kaana allahu lahu mi Cheikh Khalil nekkale woon yàlla jébbal ko léppam ne jàkk yàlla mësta nekk bon ne jàkk borom ne ala kulli al islam dina tax ala kulli al jaam yëpp danañu xam yàlla ala kulli al jaam yëpp danañu topp yàlla ala kulli al jaam yëpp danañu am yàlla am murid li jiitu ci moom mooy fexe am yàlla li fekk mosuñu neexitu suñu borom subhanahu wa taala mënuñoo xam bànneexu bëgg sëriñ faw ñu concentré bu baax ci suñu borom lii ngeen def di liggéey sëriñ Tuubaa képp ku la ci raw noppalu doon ko dalal xam nga adduna misaalu alaaxira lépp lu yàlla préparé alaaxira def na ko ci adduna misaal gis nga liggéeyal Serigne Touba saa yu naan la boo liggéeyee Serigne Touba gën ko liggéeyal Serigne Touba mën nga ko jàpp ay jaaxal waaye misaal mu ndaw laa leen fii doon da sax foofu laay ñaan da ngeen di dellu ci mbubb barkeelu yi nga xam ne ñoo nanguloon Serigne Touba Serigne bi daal di leen soxla di ci liggéeyal yàlla di ci liggéeyal yeneen mbubb yi mosu yoo gàtt nangul Serigne bi lépp lu bëgg lu Serigne bi jaar ñu jaar mbubb yooyu tey mbubb yëpp doon dund yëpp xam nañ bañ fàtte leen waaye mbubb yooyu ñu ngi def ci gaal yu rafet di leen ziar di leen xëy parfum bu baax bépp bërëb bu Serigne Touba mos a taxaw kàbbar fa boromam bërëb ba nangul ko tey bërëb booba ña ko war naa di fa màggal Serigne Touba di fa màggal yàlla dëgg la gaal yi yëpp daal yàlla bi ñuy dem ci géej gaal yi nangul ko boromam nangul Serigne bi lépp lu mu bëgg Serigne bi di leen gàtt ñu am ak torox lu nangul Serigne bi ngir li ko yàlla jox àndal moom ci li mu bëgg fu leen Serigne bi teg ñu tege ni ko Serigne bi bëggee ñu defe ko noonu tey gaal yi yëpp ñu leen dajale ci benn bërëb di leen màggal ak barkeelu ak di fa xeeñ ci suñu borom daan na wax li may def ci doomu aadama ñu topp bu ma ko defoon ci garab ñu toog fa duñ fa jóg tey bërëb yu bëri ñu ngi fay xeeñ ci Serigne te jeexitalu Serigne bi rek la waa ki mën a fexe ba ak gaal képp wala aw daal képp buñ la ko génnee loolu ne la daal li muy ko tali ki mos na koo sol dañ koy xëccoo waaye jaam ña ko liggéey loolu nu ñu war a def ña ko joxoon seen lépp jox ko seen dund jox ko seen tey doon ay murid saadix topp ko Serigne Touba def ci ñoom loo xam ne ba ba jant bi fay kenn mënu koo dindi ku mel ni maam Thierno Birahim ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ku mel ni Cheikh Issa Diène ku mel ni keneen ak keneen lu coow li bari ba at bay tukki faaw ñooy féete kaw ku liggéeyal Serigne Touba du mos a yem ak ku ko liggéeyal sax leen ci liggéeyal Serigne Touba sax leen ci liggéeyal Serigne Touba da ngeen góorgóorlu ci bu baax jàppaat bu baax la amaat fulla amaat fayda amaat ngor amaat jom xam ni jamono bu métti lañ nekk jamono bu doy waar jamono boo xam ne taqdimu jaahilin wa taqiru aalim jamono yi jiital kuréel mujjee ko xam jamono boo xam ne metti na lool nit ñi yor melokaan yu doy waar melokaan yu bari
nañu bëggante nañu soppante nañu bennoo nañu bàyyi di xool ay nit kenn ku nekk ci ñun am nga ay ku tëdd ci sam lal ngegganoo sa loxo bii wéet faat sa borom sa xel dina dem ci loolu bu ci yàlla tigu tànkam alaakara yaay ci nga lekk ko ba mu jekk denc ko ci sa biir poosu tubéy di lijjanti lii doon gaay ku saqal nga lii la ci jublu saa yoo xoolee doomu aadama ay rek ngay xool xoolal àdduna bi tey réseaux sociaux yi site internet bi boo génnoon di wax lu baax ñetti fii mënoo fa waaye saa yoo génnee fekk as góor su set wecc nga tibb sa tilim ak sa mbon ak ni nga mel yow tuur ko bu soobee yàlla yow yaa doon jamono yàlla li yàlla yéen salaay salaam wax man sataral muslim satarahu llah ku suturaal ak jullit yàlla suturaal waaye tey jamono yi xaw wente suturaal lañ nekk kenn ku nekk boo xëyee li ngay njëkk a gis sa internet mooy ban toj moo ak kan moo ko def lañ tey tey mooy partagé leen vidéo sëriñ bi kii sii woon lu bon ku koy yées amul nit dana def benn lu bon jaaree te am ca aljana kilifa bu mag daan na ko wax daan na wax nit dana def benn bàkkaar bu mujj yóbbu ko aljana ndax nit dana def benn ñaawteef ak doonte juum na moom digg ma boromam te suñu borom nee na inna allaha yaxfiru zunuba jamii'an man yàlla lépp laay baal ñun rek nga am problème kenn ku nekk li nga toll ngay siisee waaye yàlla bëri yërmande nit dana def benn bàkkaar bu ndaw nit ñi di ca wax mi ngi mel ni nit demoon ba ca teel mu root baanum ndox fu mu romb nga tax teg bopp boobu saas bu yegg xotti ànd yóbbaale nit dana def bàkkaar ak lu bàkkaar bi garaaw ñun danañ ci sëgg di wax ba mujj moom bàkkaar ba jeex ñu ci suñuy tiyaaba di ko sol bu faatoo dana fekk tiyaaba yoo xam ne bu nee lii lan la ñu di ko gaayee ko def moo tax ak murit day ragal tooñ waaye du daw tuuma bu dee daw tuuma jamono tuumaanante lañ nekk da ngay wax fi nga ak li nga wax foo ko jëlee ak foo jëm mënoo ko wax ñu waxal yaay seet waaye nag ku bëggee yéen ca ébwaay gaay wante fa su mag naa ni ca dex ka yëg la may ñëroon yëg faaw nga bëri loo jëm Sëriñ Tuubaa ay tuuma ko jaxasee tubaab lu mu daj ay tuuma ko teg tuuma ko ni day sos nguur ci turu diine ñu jëlee ko fi yóbbu ko ndaat teg ko coono bu ne bi muy ñibbi ij'al rujuu'a ilaa qawli sa'aadatana wal takfinaa yawman xalqa niiraana Sëriñ Tuubaa ko rek ñama tuumaaloon ak ñama doon jaxasee ñama bañoon ak ñama doon fexeel ak ñëpp defal sama ñibbi Sénégal mu fegal leen ñëpp sama irham jami al walaa yàlla yërëm ñëpp yërëm ba ci melentaan ba ci suuf jaam bi war a sant yàlla jaam bi war a delloo kër yàlla ndeysaan ci mbindu suñu borom boo dee xalaat yàlla ku kiimaane la li mu bind nit ak ginne ñoo jàpp ni mën nañoo tukkal àdduna tamatuñu dara te yàlla bind na ay mbindeef yoo xam ne wallaahi nit ak ginne àdduñu leen ci we te loolu dinaa leen jox misaal xoolal nit ki léeg-léeg ngay dox aw sànqalañam ni mu tuutee xottu gerte képp bu këppoo ci kawam àddunaam tukki na imaginer bu sànqalañ doon dox tey ba dëgg ci sa tànk li muy njëkk a wax mooy xoolal mbindeefu yàlla mi bu xippee lu xam foo yem yow di xool mbindeefu yàlla mi di yéemu ci rëyaay ak màggam bi ngay dox ci kaw suuf si teel ci moom di ko jaaxal tif ni képp boo ko defee sànqalañ mën cee la ay diggante bu yàgg pour génn ci am problème ni ko yéemee yow ci màggaay ci rëyaay ci yàlla ni mu sàkkee sànqalañ nga xam ne ñun ni ñu amee suñuy buur am suñuy kilifa am suñuy njiit noonu la ñu amee seen i réew am seen i buur am seen i kilifa am seen i njiit di doxal seen i àdduna ñoom kenn lañ ko war a doxale ñun ñu yor suñu àdduna yàlla bindaat yeneen i jaam yoo xam ne tifli kenn buñ ko defoon ñun doomu aadama yëpp ñu rab ci waaye ñu lànk di dinañ tukkal àdduna rek nañu suturaalati nañu bëggante nañu jàppante Sëriñ Tuubaa nee na boo xoolee sa bopp ba xam ne amoo jën ay fexe ñàkk am ay na la doy sëkk liggéey wala si ngeen jënd ay liggéey xam ne ay góor lañ nangoo liggéey di lancer appel adduna bi képp ku may dégg nañu dimbali ndaw ñi te dimbali yàlla ba ndaw ñi sonn nañ trop te dara sonn nañ leen lu dul jom ju bari kii dugg ci gaal dara dugg jom képp nga fa dugg
même bu fa faatoo jox ma ko rek même bu ñu demee bay dugg ci naka su dul noonu sax jamono ñu ca dugal yaroo ci kër say doom wër la say rak wër la nga war a faj soxla yi mënoo koo faj sëriñ bi góor su ne góor léeg-léeg soo góor dana la poussé ba yóbbu la ci lool nga doon sax sa bëgg kon ñi yàlla dimbali ci àddina bi ñu mën seen bopp dañu dimbali nit ñi te jëmmi yàlla ji rek a tax nañu dimbali ndaw ñi nañ leen taxaw tal leen ci lu ñu jàppale leen nga xam ne am réew bu ndaw ñi jàppee ci dara réew moomu mën naa mucc jàpp mën na caa njëkk mën na caa mucc waaye ñii taxaw ci mbedd yi di dóoraate ka karaate buñ leen wutaloon ci lu ñu jàpp yàlla mën naa dogal loolu mën naa wàññeeku waaye bu fekkente ne ni ëppalante lañ toll jamonoy ëppalante am na yenn nit yoo xam ne li ñu yor ñoom benn nit bi képp daanaka ko naan ndeysaan nit ñi di xiif ak amaat nga mel ni gisoo xatama allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatu yàlla kastere seen tëri kastere seen xol du ñu gis nit sonn mukk ba nu yor xanaa kay li seen koy wax léegi loo ko wax ñu xew du ñu gis nit nekk ci jafe-jafe mukk bañ taxaw ko ay waaye nañ leen taxaw wante bu baax a baax nañ leen dimbalante àdduna dafay jeex nañ leen jàppalante te jëm yàlla ci rek tax ngeen góorgóorluwaat bu baax jàppaat seen liggéey bi li ma leen di wax saa su ne nangoo jaamu yàlla sangu ba set service dem liggéey boo amee benn seen loola say wër bu dee benn képp la jox leen ko toog te xam ne ndaw la lépp a ngi ci sa kanam ngeen jàppalante te yàlla rek tax nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla te xam ne si tubaab daan na wax ne tàyyeel jël ñàkk bànneex jël gàtt àdduna jël àllaaxira ndaw su ndaw lu nangu te liggéey ndaw li liggéey kenn koy dimbali ndaw lu jaamu te jaamu yàlla boo liggéey ndaw lu ko jaamu yàlla kenn koy dimbali kon nañuy liggéey te jaamu yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen yàlla yàlla defal leen taw yàlla defal leen tawfeex yàlla jàppale leen di gërëm bu baax waa seen bii nga xam ni ñooy Fekh TV di am ci taxawaay bu rafet ci suba ba léegi ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw couvrir bis ànd ak lépp lu mu laaj bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak man amuñu lu dul bis amuñu lu dul njaboot ku leen jàpp ne jàpp la kon Fekh TV dégg nañ ci yéen taxawaay bi rafet na di ziar nag seen kilifa Serigne Mbène Seye moom Tawfekh di sama xarit di sama ndijaay di sama wëllëre di koo xam ne kenn la ci man ba bi ñuy dugg ci bâche bi maa ngi déggante ak moom téléphone ñi ma xam ñëpp xam nañ boo toogee ci sama wet nga gestu gisoo la ko téye rëy la ko téye lu rëy waaye nañu xam ne mel na ni ñu ngi ci biir bâche bi ndax lépp a mën ci biir bâche bi dañuy njabootam télé yi njaboot bi bu kenn des ne ñëpp dem ci bisu sëñ Bassirou soxla nga kenn ci kër gi te ñëpp dem ci sëñ Bassirou nit nag bu la defalee ba ñëpp teg ci seen bët war nga koo tudd ba ñëpp dégg ko su dee as gor ñun nag ay gor ne kenn du ci jam di naan ku rusu féeteeg ñun ñun rusu ñoo féeteeg yow kon sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi koy ñaanal bu baax su borom dimbali ko moom kat bu àdduna amoon ñu mel ne moom lu bëri dana fa man nag du ma ko wax seen nga toog ci télé bi dégg ñu koy wax kon ni mu taxawoo réew mi soxla nañu mel noonu yàlla yàlla doole ko kattanal bu baax a baax sama xarit la Jamil ziaral leen am naa mbégte bu baax yéen itam li leen sant lépp def ngeen ko sama xol sedd na yàlla boole def tawfeex def ndam may ñu bis bii bu dikkatee incha allah rabbi moo ëpp lii ñu gën koo waajal bu baax waa koñ sant nañ leen gërëm nañ leen ndax sant ma ne sax ngir tànk waaye bés bu set xale yaa ngi takkara ñoy ci koñ di yëngal ba ci guddee bëccëg ñu koy muñ di ko ànd ak ñoom tey seen booy juri ñu ci ñu ngi ci biir bâche bi waaye xale deret di moo tànk yëngu mënta ñàkk yëngu jëm ci lu baax ak yëngu jëm ci lu bon moo fi nekk kon bu leen yàlla xiiree ñu yëngu jëm ci lu baax yàlla leen yàlla doon leen taxaw ndax kat yaakaar naa ne ay ndaw ketaatu tefes ka yor seen i paakaak seen i jaas kenn ñëwoo faa jaar bëccëg wala sax guddi kon bu ndaw ñëpp meloon ni ndaw ñii danañ sant yàlla bu baax a baax ndax li ëpp ci ñoom xam naa leen démb xam naa leen tey kon maa ngi sant waa koñ bi maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp bàyyuma kenn bàyyuma góor bàyyuma jigéen di ñaanal bu baax mbooloom yëpp ñu waajal ko bu baax ñu demaan Ndakaaru ñëpp yàlla teg leen ci yoon i jàmm def tawfeex bu baax bu ko defee nag ñu daal di jubluwaat ci daayira yi nag
bu ñu demee nañ jàpp ci daayira wax naa leen ko ba tey ku may jàppale ma ci daayira ku may bëgg le ma daayira nettali naa leen fi ma jaar ak daayira nettali naa leen ca Daaru Muxti fi ma jaar ak daayira nettali naa leen ko yéen ñëpp kon daayira yëpp gën a dund moom kon ku ci nekk ci dëkk boo ma bëggee jàppale ma ci daayira ndax daayira yi kat moo waral bis bu daayira yii noppee taxaw bis yi noppee taxaw kon fu fi taalibe nekk da ngeen fexe ngeen nosu bëggante jàppoo bennoo même bu nit ki defee naka suñu noonu al ihsan rafetalal gisee ni dafa juum gisee ni lii la mu ko def taalibe bépp bu mat taalibe bu sa moroomu taalibe doxee ba jéggi ci say tànk yow yaay ñëw ne ko jéggal ma wa isa xaalabahu jaahilun fa qaalu salaam bu taalibe doxee ba jéggi ci say tànk yaay ñëw ne ko jéggal ma nag fi ma teg sama tànk moo tax nga jéggi moom moo fi tegutoon doo ma jéggi man maa juum moom itam mu jéggal la loolu mooy bëggante loolu mooy soppante kon jàppante waate yàlla moo def taw def wasalaamaaleykum
kon Serigne Amsa Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké ànd nañ bi xalifa borom Daaru Muxti mooy ñaanal mbooloo mi fu waay nekk mu tàllal Amin.